asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ngoon su nekk si waxtu bi ANACIM am na mbékke ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi àndax dënn ñi xaarandi si bët saalum réew mi tàngaay bi tamit dina desandi rawatina si penk réew mi ak si bët gànnaar réew mi dañ xool si ñu naatal satellite bi nañ gis ni que suba asamaan bi moom naaj bi dina génn bu baax a baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlliyaan niir yi nga àndax taw yi wàlliyaan si bët saalum réew mi loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si taw yi ñi xaarandi si guddi si diggante Ziguinchor Sédhiou dem ba Kédougou si sow réew mi foofu nañ fa am ay niir yi wàlliyaan wàllum température bi nañ gis ni que température yi xaw nañ wàññeeku tuuti diggante Mbour Diourbel ak Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent ñu ngi koy xaarandi diggante Thiès ak Louga wante suñu xoolee si bët saalum réew mi tamit dem ba Tambacounda foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré ak juróom diggante Dakar ak Ndar suñu demee ba Podor tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom benn si Linguère wante suñu demee si penku réew mi si gox bu mel ni Bakel foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar suba si ngoon si toujours ay conditions yi nga xamante ni dina andi taw suñu xoolee suñu carte bi nañ gis ni que diggante Ziguinchor dem ba Kédougou dem ba Tambacounda foofu nañ gis ni que nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlliyaan niir yooyu nañ andi ay taw suñu demee si sow réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi foofu naaj bi moom dina génn bu baax a baax wàllum température tamit suñu jëlee diggante Mbour ba Ndar foofu nañ gis ne que température yi wàcc nañ tuuti nañ fa xaarandi fanweer degré ak benn ñu ngi koy xaar si Dakar fanweer degré ak ñett si Thiès wante suñu xoolee Fatick température bi moom yokku na tàngaay bi moom dinañ ko nemmeeku si Fatick diggante Fatick ak Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñeent fanweer degré ak juróom-ñaar si Kaolack suñu demee si bët saalum réew mi taw bi moom dina wàññi tuuti tamit tàngaay bi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Tambacounda foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom fanweer degré ak ñett ñu ngi koy xaarandi si Kédougou wante tàngaay bi fu muy gën a taree mooy si penk réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu température dinañ dépassé ñeent fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si Bakel kon mbokk yi si tënk toujours ñu ngi xaar ay taw yi àndax dënn tey su guddi dem suba si taw yooyu tamit mun nañ dellu si waat si ngoon si tàngaay bi tamit dina desandi si biir dëkk bi rawatina si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi température yi nga xamante ni dina ëpp ñeent fukki degré mbokk yi lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen wasalaam